te ne ñu ngi koy liggéey ci mbott mu dee mbokk mi li ci ne ci secret mënuñ ko wax bi ci jiitu mooy képp koo xamante ne mën ngaa bind tabat yada nga bind tabat yada juróom-ñaari yoon te di teqale araf yi boo paree nga jël ko boole koog mbott mi kooku ku la liggéey moom it du ko jig mbokk mi ba ci signal bii bëri na ay yoon yoo xamante ne ku ca jaar wallahi taala yàlla dana la dimbale ndax loolu loo xamante ne la moom képp ku la bëgg a lor moom moo ci ay moo tax lépp loo xamante ne liñ ci boole yëpp daal ay ngëneel la loolu lañ leen doon waxtaanal tey mbokk yi di wax nag képp ku ko mën a jëfandikoo defal ko sa bopp ku ko mënta jëfandikoo nga la waay bul jéem ndax doomu aadama li ko mën a defar yomb na waaye li ko yàq yomb na lool lépp looy defar juum ca yëf ya amaana mën na laa ulee mu jural la jàmm waaye jafe-jafe la lay jural kon nag nañ ko wattu bu baax a baax di wax ne numéro baa ngi noonu ci écran bi jafewuñu itam ku ñu woo itam jotoo ñu boo ñu bàyyi les message ci WhatsApp bu soobee yàlla buñ ko dégloo danañ la tontu ca nam gën a gaawee loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey di ñaan jàmm ci réew mi yàlla defal ñu jàmm may ko kilifa diine yi ndax itam baax nañ fi lool may ko kilifa aada yi ndax ñoom itam yàlla moo leen jox cër nañ leen ko jox ba mu jeex di ñaanal kulluhum fu jullit nekk yàlla defal la jàmm defal la sutura defal la tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf